bismillahi rahmaani rahim inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdi wa nu'minu bihi wa la nakfuru wa na'uuzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa nashhadu anna sayyidana wa safiyana muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santee suñ borom subhanahu wa ta'ala julli ci yonenteem bu màgg bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyoo lislaam bi nga xam ne moo gën a matale te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di tàmbale nag di ndokkeel suñu jawrin Cheikh Mahamadul Muntaxa xalifatul am li tariqatil muridiya, suñu borom gën koo sàmm bu baax te gën koo wattu ba naal yu màgg yi nga xam ne naal na ko liggéeyal maamam àggale lépp rek te ànd ak fekk ak tal sàmm mboolem kilifa diine yëpp rek yàgg leen suñu kanam ñoom itam. thème bi nga xam ne moom lañu andi woon nag fas yéene ko waxtaane tey jii ci seen émission Zadul Muslim te mooy yóbbalu jullit bi, mooy dañoo jël aay bi suñu borom di wax naan ma tafxalu min xayri yaxlamu llaahu wa tazawwadu fa inna xayra zaadi at taqwa. muy wax naan képp ku def lu baax daal suñu borom moom xam na ko, waaye nag na ngeen di yóbbalul bala ngeen a laxas dem ca kër gu sax ga te mooy alaxira na ngeen wut ab yóbbal boo xam ne daal dañ leen mën a jëriñ foofee yawmal xiyaam. waaye mu ne ngeen gi yóbbal yi nag mooy ragal yàlla. ngeen gi yóbbal yi mooy ragal yàlla. waaye ragal yàlla nag mbokk yi mu nekk loo xam ne moo nekk ci kaw mboolem ngëneel yi, mboolem lu baax yu ngëneel rek. ragal yàlla moo li nga xam ne moo nekk ci kaw mooy li ñu diine lislaam ba tey dénk ngir ñu takkaayoo ko saa yu ne, ñu takkaayoo ngëneelu ragal yàlla. ragal yàlla nag mooy rek buñ ko doon xamle daal ci gàttal mooy nit ki sàmm boppam maam ba du def loo xam ne lu juuñu la, loo xam ne daal luy lor mbooloo mi la ak yu mel noonu, def loo xam ne daal lu yëllut la, sàmm ba xam boppam ba nga xam ne daal du def lu yëllut ci moom ci wàllu tedd ngaam, waaye wàllu nit ki mu doon insaane gi mu doon du def loo xam ne daal lu wuutee la, luy lor doomu aadama yi la, moo xam ci wàllu laaj la wala ay xeeti musiba yu mu teg seen kaw ak yu mel noonu, waaye wax yu ñaaw yoo xam ne da leen mën a lor. yooyu nit ki war na loolu mooy muy sàmm boppam ba da def yooyu, loolu mooy ragal yàlla. nga xam ne comme ku settantal alxuraanul karim rek dana gis ne am na ayaat yu baree bari lu toll ci fukki ay yoo xam ne suñ borom day leeral ngëneelu ragal yàlla, da ci leeral. léeg-léeg sax mu ñu wax naan ragal yàlla mooy ngën gi yóbbal doomu aadama, mooy ngën gi yóbbal boo xam ne doomu aadama war na ko yóbbaloo, loo xam ne dana ko jariñ ci àddunaam waaye dana ko jariñ ci àllaaxiram. mooy ay bi ma jàng léegi rek ma taf'alu min xayri yaxlamullaahu wa tazawwadu fa inna xayra zaadi at taqwa. mooy nit ki daal di yóbbalul, mooy aji gëm ji mu yóbbalul lépp loo xam ne daal wax ju baax la, ju tee la, ak jëf ju rafet la, jëf ju rafet joo xam ne day jariñ ci dund gi, waaye day jariñ ginnaaw buñ faatoo mu ci góorgóorlu bu baax a baax. waaye nag muy ragal yàlla saa yu ne ci lu feeñ ak li nëbbu, ndax suñ borom moom xam na lépp, xam na li feeñ, xam na li nëbbu. ndax am na waykat bu waxoon ne isa anta lam tarxal bi zaadin min at-tuqa wala xayta ba'dal mawti man qad tazawwada nadamta ala an laa yakuna ka mislihi wa annaka lam tursad lima kaana arsada. ne bu fekkee ne yow yaa ngi la xaste wutu ab yóbbal boo xam ne lan la doy da nga ci mën a jariñu foofee, man boo deful noonu kat bu ëllëgee mën ngaa réccu nag boo taseeg ñi nga xam ne moom wutoon nan ab yóbbal nga gis xew yu màgg yi nga xam ne moom lañ amee ñoom, boobaa da ngay réccu, da nga naan ma yëgoon kat def ni ñii def, fekk ne ñoom fii ci àdduna ji lañ doon fàggoo loolee. kon yow doomu aadama yow mi nga xam ne yaa des di dund da ngay góorgóorlu bu baax ci wut ab yóbbal, ndax àdduna moom dafa nekk loo xam ne ab jaaruwaay rek la, nekkut ab saxuwaay. kon loolu lépp alxuraan karim dañu koy leeral lu baree bari. léeg-léeg mu ñuy leeral naan ragal yàlla dafa nekk loo xam ne day ñot di nit ki di ko jëmale ci yoon wi nga xam ne moo koy àggale ci xam-xam bu am njariñ, ak muy am mën a dégg suñu borom def ci moom ak déggu leer nañ, muy dégg mbir yi nam amee dëgg-dëgg. loolu ba tey ragal yàlla moom moo koy def ci nit ki, waaye mooy tax mu mën a sóobu ci sóobuwaayu jub ya te mooy yoonu siraatal mustaqim. loolu ragal yàlla moo koy def ci nit ki, ndax aaya ba nee noonu wattaqullaaha wa yuallimukumullaahu wala bi kulli shay'in alim. ki ragal yàlla moom yàlla day def ci moom, day leeral xolam rek, day def ci moom
ba mu xam-xam day def ci moom xam-xam yu am njariñ yi waaye day def ci moom ab dégg bu baax ba mën a dégg téere bi yàlla bi maam déggu leer nañ mën a xam addis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp ragal yàlla moo koy def ci moom. ragal yàlla nag mooy nit ki góorgóor rek di sax ci ndigal suñu borom subhanahu wa taala waaye di moytu ay tereem mu sax ci ndigal yi daal ba saa yu ko suñu borom di xoolee rek fekk ko ca la mu koy digal nga xam ne kon suñu borom du ko gis mukk ca la mu koy tere loolu mooy ragal yàlla. nga xam ne léeg-léeg alxuraan karim du ñu leeral ba tey ne ragal yàlla dafa nekk loo xam ne day far ay bakkaar waaye nag day tax suñu borom ubbi bunti xéewal yi am xéewal yi ak barke yi daal suñu borom daf koy ubbi ndax am na ay ayaat yu mu wax naan wala wa nahlal xure amanu wa taqaw la fatahna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ardi maanaam buñ gëmoon yàlla daal buñ gëmoon suñu ragal yàlla suñu borom dañ ubbi xéewal yëpp yi nekk ci asamaan waaye yi nekk ci suuf. am na feneen fu mu wax naan wala wa nahlal kitaabi amanu wa taqaw la kafarna anhum sayyi'aatihim wala udxilannahum jannaati na'iim ne ñooñ yahuudi ak nasaraan yi bu fekkoon ne dañoo gëm suñu borom subhaanahu wa ta'aala te ragal ko kon suñu borom dana far seeni bakkaar dana leen jéggal seeni bakkaar waaye dana leen dugal àjjana. léeg-léeg ba tey ragal léeg-léeg suñu alxuraan di ñu leeral naan ragal yàlla dafa nekk loo xam ne rek day tax nit ki suñu borom sotti ko ay wërsëg yoo xam ne daal du am fenn du xam fu mu tàmbalee du xam fu mu yem waaye day tax ba tey suñu borom di ko yombalal mbir yu jafe yi di ko yombalal mbir yu jafar yi ba noppi suñu borom day far ay bakkaaram mu wax ko ci ay ñetti aaya benn bi ne man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuh inna llaaha baalighu amrihi qad ja'ala llaahu li kulli shay'in qadra mu waxaat feneen ne wa man yattaqillaaha yaj'al lahu min amrihi yusra mu waxaat feneen ne wa man yattaqillaaha yukaffir anhu sayyi'aatihi nga xam ne kon kii ragal yàlla daal suñu borom day far ay bakkaaram waaye da koy yombalal mbir yu jafe yi bam yomb ci moom lool mën caaw waaye day tax ba tey mu am wërsëg yoo xam ne daal wërsëg yi du xam fu mu yem du xam fu mu jugee du xam fu mu jëm wërsëg yu bari yoo xam ne daal suñu borom rek moo xam fa mu yem kon moo tax doomu aadama bu ku bëgg wërsëg war nay góorgóorlu bu baax ci ragal yàlla di taxaw ci ndigal suñu borom di moytu ay tereem waaye léeg-léeg alxuraan di ñu leeral ne takkaayoo ragal yàlla dafa nekk loo xam ne takkaayoo ragal yàlla dafa nekk loo xam ne daal day tax nit ki nekk ci jàmm maanaam nekk ci jàmm am sécurité amuk dal mën a dund gu leer naññi loolu ragal yàlla moo koy def ci nit ñi waaye day tax ba tey suñu borom leeral xolam gis-gisu xolam mu nga xam ne moom ci leeru suñu borom ci lay gisee moom ay banaan yaa ayyuhal lazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum maxrajan wa yarzuqhu yaj'al lakum furqaanan waxaat feneen ne moom yaxaat feneen yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayni min rahmatihi kon daal ki ragal yàlla suñu borom day leeral gis-gisu xolam ba nga xamee ne moom ci leer suñu borom ci lay gisee nga xam ne ñooñu la suñu borom bi teral mooy ñu ragal yàlla daal ñoom la suñu borom bi teral ndax ñooy ñi nga xam ne rek ñoo sax ci joxe farata yi nga xam ne suñu borom moo farataal ci ñoom waaye ñooy moytu ay tereem ndax alxuraan aaya bu neen inna awliyaahu illal muttaquun walakin aksaruhum laa ya'lamuun waxaat feneen ne suñu borom kat ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla ñooy ñi nga xam ne suñu borom moo leen aar dañu am sécurité waaye dañu am mbégte maam dañu am sécurité ci dund àddina ji ñu ne waaye dañu am mbégte duñ tiit duñ jàq ci dund gii waaye buñ demee yomal xiyaamit duñ tiit foofu duñ jàq suñu borom moo leen di bégal nga xam ne foofu xéew rek lañ fa am foofu waaye dund gi xéew rek lañ fi am maam ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla nga xam ne donte ci àdduna sax léeg-léeg mu nur ne dañoo nekk ci njàqare fekk moom seen xol moom mbégte rek lañ ciy yëg duñ am benn njàqare ci àdduna waaye rawatina nag buñ demee ci àllaaxira loolu la suñu borom di wax ca naan alaa inna awliyaa llaahi laa xawfun alayhim wa laa hum yahzanuun allaziina aamanu wa kaanu yattaquun lahumul bushraa fil hayaati dunya wa fil aaxira maam ñi ragal yàlla daal ñoom mbégte lañu am fii mbégte lañu am foofu dañuy dund gu teey fii ci àdduna nga xam daal dañuy ànd ak jàmm ñu dund seen diineen na ko yàlla diglee duñ tiit duñ jàq waaye rawatina bu demee ci àllaaxiraat ay xéew rek lañu am foofee nga xam ne ñooñu la suñu borom doonuloo àjjana àjjana ngeen ulaa'ika allaziina sadaqu wa ulaa'ika humul muttaquun moom la ay banaan tilkal jannatu llati nuurisu min ibaadinaa man kaana taqiyyaa ñooñu la suñu borom bi subhaanahu wa taala def ñu doon àjjana
ba mu leew ci ñoom ñu moom ko daal ba mu leew ci ñoom. waaye ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla ba tey ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla ba tey ñooy ñi nga xam ne ñoom la suñu borom àndal ñooy ñi nga xam ne yàlla moon inna allaha ma'al muttaqin inna allaha ma'al lazina taqaw wal lazina muhsinun ñu ragal yàlla daal di rafetal ñooy ñi nga xam ne ñoom la suñu borom bi àndal saa yu ne ñoo leen di sàmm di leen aar waaye ñoom it ñoo ragal yàlla di sax ci jaam yàlla rek ci ndigal suñu borom mooy ay tereem duñ wax seen làmmiñ lu ñaaw duñ ko jëfee ba tey ci ndigal suñu borom rek lañ jëfe saa yu ne nga xam ne ñoom daal ñooy moytu yi nga xam ne yu araam yi daal duñ ko xalaat duñ ko sax jege rawatina yi nga xam ne dafa lënt duñ ko jege duñ ko laal rawatina yi nga xam ne dafa araam nag kon ñoom ñu sàmm lan dañuy sàmm seen diine sàmm seen alal sàmm seen lépp li ñuy dundee ak lépp rek dañuy fàggalu tey di dundee waaye dañuy sax ci ndigal suñu borom subhanahu wa taala dañuy sax ci moom. kon daal ci gàttal loolu lañ andi woon rek maam muy thème boobu ragal yàlla kon doomu aadama bu mu ne daal war nay góorgóorlu bu baax di sax ci ragal yàlla saa yu ne daal mu sax ci ragal yàlla di joxe ndigal suñu borom di moytoo tooñ ay mbokki jullitam mbokki doomu aadama am ci làmmiñam wala muy jëf jëmale ci ñoom jëf ñaaw yooyu yëpp na koy moytu rek ndax dund gi lu gàtt la te suñu borom it lépp lu waay def fii rek moom boo ëllëgee suñu borom dañu ko fay ndax daa nu mu yoonalee dund gi nag ndax nee na fa may yaxmal misxaala zarratin xayra yara wa may yaxmal misxaala zarratin shara yara maanaam loolu suñu borom da koy yoonal ci ñëpp lu waay def daal lu baax lu mu tuuti boo ëllëgee suñu borom da koy fay waaye lu da koy fay te ful ko lu mu def ci safaanet boo ëllëgee da koy fay loolu nag kon war naa tax jaam yàlla bu ne muy góorgóorlu di mooy suñ borom mooy suñ borom ndax mooy moom dafa baax ci benn anam man ne waral gàtt fan ak yu mel noonu ñàkk wërsëg loolu lépp mooy suñ borom mën na koy waral kon doomu aadama daal nay sax ci tub saa yu ne waaye di góorgóorlu ci ndigal suñ borom subhanahu wa taala di ko jëfee ci waxtu yi rek muy julli yeeg koo rek lu mu ne rek nag ciy góorgóorlu bu baax di sellal nag di ko tef rek te yàlla tax kon ci gàttal loolu lañ andi woon rek lu ci ñi dëngit ñu ngi koy jégg lu baax maanaam lu jariñ rek loolu lañ jublu waaye jublu ñëw lëntal wala ñaawal kon daal lu ci dëng daal maa ngi koy jéggalu ñëpp rek lu ci jubi ñu ngi koy sante suñu borom subhanahu wa taala ko axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu